benn problème nga am fajar mooy sa problème te des fois da ngay am problème bu fekkente ni da ngaa biddanti fajar par exemple da ngaa yeew ay 8h wala 9h wala yu demee noonu naka ngay jullee fajar maanaam farata bi naka nga koy jullee ndax da ngay julli ñaari rakka fajar yi doo ko teg ñaari rakka yi suba wala noo koy jullee ñoom ñaar seen diggante. vidéo bi képp ku ci jot maa ngi sàkku ci yow nga partagé képp koo partagé yàlla na la borom subhanahu wa taala defal texe àdduna ak àllaaxira tiyaaba gi nekk ci partagé yi ngeen di partagé vidéo yi xamoo leen ko sax. yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa biddanti fajar moo ko ay soxaabam ci benn tukki goo xam te dañoo sonnoon lool mu ne kan mooy yeete fajar Bilaal ne ko man yaa rasulallah yonent bi ne ko waa baax na ñu tëdd nelaw bi ëpp leen doole ndax coono lañ jëloon ci tukki gi nelaw gi ëpp leen doole ñu biddanti après fajar après bi jant bi sax fenkee yonent bi ne ana Bilaal daw ñëw si mu ne ko Bilaal xanaa waxoo woon ni yow yaa jël initiative wu maanaam volonté wu pour yeeñu Bilaal ne ko nelaw gu diis gi leen gàllankoor ba tax mënoo leen teel a jug wala mënoo leen jug fajar ci waxtu bi man it moo ma gàllankoor yonent bi ne nañ déplacé wu dem julli ji fajar maanaam nañ déplacé wu ci waxtu wi ñu faat nañ déplacé wu julli ji ko parce que bërëb bii bërëbu seytaane la biñ déplacé woo naka la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jullee loolu mooy question bi mooy weew boo biddantee naka ngay jullee yonent bi dafa julli ñaari rakkay fajar mooy ñaari rakka yi mu wax ni rakaataanil fajri xayrun min ad-dunya wa ma fiha ñaari rakkaay fajar moo gën adduna ak li ci biiram ginnaaw gi noddukat gi salaatoo bu ne as-salaatu xayrun min an-nawmi yow ngay jug kabbaar say ñaari rakka yi nag doo jàng ci kaw da ngay tari sunnaal nañ ci première rakka bi nga tari fatiha tari qul yaa ayyuhal kaafiruun waaye ci suuf nga koy wax doo wax ci kaw deuxième bi nga tari fatiha tari qul huwallahu ahad soo paree nga sëlmal boo toogee nga sëlmal boo paree nga indi yeneen ñaari rakka yi nga xam te ne moom mooy farata mooy rakkay suba ñaari rakkay suba julli suba bi ci jiitu da ngay tari fatiha tari saar yaa xam looy tari ci alquran mais tari saar wala ay aaya ci alquran nga wax ko nag ci kaw ñaareelu rakka bi tamit nga def noonu donc 4 rakka la ñaari sunna la ngëneel moo ci nekk yonent bi nee na képp ku ko def nga ngëneel gu am solo te moo gën lépp àdduna ak li ci biiram waaye yeneen ñaari nag ku ko bàyyi suñ borom daf lay mbugal mooy bàyyi ñaari rakkay suba te mooy farata bi donc ñeent yi ñu bëri dañ koy jaawale ñenn ñi dañ naan ndax dañ koy kole ñenn ñi dem nañ ba indi ay jaxasoo ci seen bopp naan ndax ñeent rakka yi des tamit ci julli bi comme yooyu lañ koy def déedéet ñaari rakka yi sunna mu akkada la maanaam sunna gu dëgër këk la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax daanu ko woon bàyyi ak ñaari rakka yi nga xam te moom mooy farata julli donc boo biddantee da ngay jiital ñaari rakka fajar gi boo paree nga teg ci ñaari rakka yi suba wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu